kaa am na. gaay waaw kaa am na. problème fond Covid bi réew mi koo ci woo instant bi jotoo ko rek jàpp ne mu ngi dégg ñu ngi koy entendre. réew mi dana tas yéen. gars yi convocation yi ñu ngi dem di ñëw comme cas yi ñu doon demee di ñëw cas importé cas communautaire. cas communautaire mooy lan boo ñu ko doon wax ñi nga xam ne ñu ngi si. cas communautaire mooy koo xam te ne affaire dafa la dal bu baax ba nga xam te doo mun a sax nooy. réew mi moom pour mu régler wu waat il faut ñu woo ñu war a woo ba pare def couvre-feu parce que man instant yii xàmmeetu ma kenn laa xàmmeetu. ku lekk 2 saay sëñ Muntaxa dina ko génne 2 saay sëñ Muntaxa ku ko lekk na ko génne. ah yow tamit. suñ koñ sax man gisatuma drapeau kër chef de quartier bi xaw ma la moo tax te tey suba romb naa ko ma rombaat sànq gisuma ko lan mooy problème bi. bu ñu paree ci ñi lekk xaalis bi nañ dem ci ñi nga xamante ni commencement Covid 19 ñu ngi doon jaay mooy masque yi nii masque yi ñuy jënd fukki dërëm léegi am na ñu ko doon jaayee 1000 francs. ñooñu tamit war nañ leen woo ñooñu ay malfaiteur dëgg lañ. mais ñenn tamit war nañ leen woowaale ñu doon def masque kii yi vaccin yi def ci ay élastique yu metti nit ñi buñ ko taxee seen nopp yi def nii ñooñu tamit ñun war a woole. kon Rafis du ay faux ñaata doomu aadama la jël fee ne dëkk chinois yi nu mu tudd Suisse Chine. cas importé mooy cas bi gën a garaaw cas bi nga xam ne bu la dalee faatu nga yàllaaw. laay macha allah yàlla def jàmm ah réew mi des fois damay dégg ñu naan Ousseynou yàq réew mi Ousseynou day yàqatum réew day defar réew. koo dégg rek mu naan Ousseynou yàq réew mi ah daa bokkoon ci système bi wala mu bokkoon ci ñu doon enquête. saa bii moom jubal jubante ji ah mi ngi dox moom boobu moom mi ngi dox képp koo xam ne daal Covid 19 créé nga ab association demal seeti Macky Sall mu joxoon la xaalis ay yaayee tiit yaayee jooy de te xam ne dossier yooyu mi ngi ñëwaat fii moom li tàmbalee 2019 ba Macky Sall yoree ba tey ba 2025 lépp lu fay njuubaloon jàpp naa ne ñoom aussi dinañ ko jëlaat teg ko ci yoon moom. cas contact yi nag lañ amagul waaye cas yi nga xam ne nii ñoo nga kaaw ñëwagul ñaareel ba mooy fi doon ñu ngi toll ci ñi nga xam ne ñooy communicateurs yi 150 millions 150 millions communicateurs ñu jox ko communicateur la am ci feebar la xam ci feebar. ab menaceur nga xam ne yow ci ay wàllu kii nga nekk ay musique loo xam ci feebar bay jël xaalis moom itam moo nga jël ay nag am na ñoo xam ne sama xel nga ci te jàpp naa ne tàgg si kaw jaan si suuf yàgg dinañ dajeeg ñoom aussi nu moom muy ñan mbëri ya demoon seeti woon ñoom Macky Sall ca pale ba doon bàkkoo ko fecc ah jàpp naa ne dinañ ci jàpp kenn de mbër moom gën gaa gàtt moom mbër dina bokk ci fi moom xamu ban mbër lay doon waaye am na mbër moo xam ne ni yaakaar naa ne dina am ñoo xam ne ni wax dëgg yàlla dina leen jàpp ñokkut ne am na mbër yu lekk de mon na ca nag mbër mu mënoon a bàq naan cëg digi gën cëg réew mi yàqu nii rek moo tax doo mën a tudd kër ndax boo tuddee ah Cour des comptes woowu ko man laa indi li problème waaye mbër mu mën a bàkku ma tiit naa ci mbir yàlla def jàmm ministre de la justice sa liggéey bi rafet na waaw yaa ngi doxal de